alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partage. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الكعبة البيت الحرام قياما للناس ومثابة وأمنا دعا عباده إلى حجه من كل فج عميق قلبوه ووافوه قرنا قرنا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله والصلاة والسلام على من قوله للمؤمنين أفضل حجة القائل أزهر الحج سوال وصل عقدة وعصر الحجة وعلى آله وصحابته والطابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا همة الشيخ اغدري لنا بهذا المحضر والتحت فيه بنظرة تهتي لنا بالسفر gannaaw sant yàlla julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi nuyu képp koo xam ne mu ngi ñuy déglu di ñu bàyyi xel fu mu mënti nekk nuyób lislaam asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu comme niñ koy faral di defee ci jamono bu nekk lam tombeek ci lislaam wala feet ci feetu lislaam yi ñu jël loolu jàngat ko jàngale ko fàttali ko suñu bopp fàttali leen ko ngir li yàlla wax ci alquran wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin su ko defee li arab yi di wax ne li kulli makaanin maqaalun place bu nekk ak lañ fa war a wax Cheikhu Tijaani radiallahu anhu mu ne bi sayri samani kasir sa jamono ni muy doxeel noonu ànd ak moom te suñu xoolee ñu ngi ci jamonoy aj jàngale woon nañ aj ak lim làmboog ak may ak lu ci Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu jàngale ak waxu fuqaaw yi tey nag dañuy ñëw ci ponk bi gën a am doole ci ponk aji moom mooy wuquuful arafa mooy taxawaayu arafa nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alxajju arafa aj daal moom mooy arafa ndax moom mooy ponk bi ci gën a màgg mooy ponk bi ci gën a am doole mooy ponk bi ci gën a am solo donte aj ñeenti ponk la mooy xarmal ak dox safa ak marwa ak tawaaful ifadati ak taxawaayu arafa ponk yooyu yëpp bi ci gën a am doole nag moom mooy arafa ndax moom mooy surul xajji arafa moom mooy mbóotu aj arafa moom mooy ruuxul xaj aj bu fekkee ne am na ruuxu gi moom mooy arafa aj bu fekkee am na mbóot ak aj moom mooy arafa kon tey arafa googu moom mooy nekk suñu mawdu waxtaanu tey su ko defee arafa googu nag benn doj la boo xamante ne nii xujjaaj yi dañ ci taxaw te doj boobu mi ngi nekk ci sowuk Màkka te maanaa arafa ci borom xam-xam yi ñoom dañoo wax ne moom mooy ponk bi gën a màgg ci ponk aji ñu ne mooy ponk bi nga xam ne sax moom moo fondement li nga xam ne moom mooy aj bu fekkee am na fondement bi moom mooy li nga xamante moom mooy taxawaayu arafa nga xam ne képp koo xam ne faat na la rek yow sa aj yàqu na arafa googu nag kañ lay tàmbali ak fan lay jeexee arafa mi ngi tolloog juróom-ñeenteelu fan mi sëxri sil hijja mooy weeru sil hijja su amee juróom-ñeenteelu fan mooy 9e jour moom mooy taxawaayu arafa kañ lay commencé ci bés bi mu ngi commencé ila tulooxil fajiri min fajiri yowma tashia min sil hijjati ila tulooxil fajiri yowma xiidu naxri mi ngi tàmbalee ci su fajar gi xaree ci juróom-ñeenteelu fan ci sil hijjati mi ngi dem ba fajarat yowma xiidu naxri moom mooy bisug tëbaski fajar gi su xaree taxawaayu arafa foofu la yem arafa nag lan moo tax ñu tuddee ko arafa
tuddee nañ ko arafa soo demee si tafsiru imaamul qurtubi radiyallahu anhu wax nañ ne li anna annaasa yataarrafuuna fiihi aj dafa nekk bërëb boo xam ne nit ñi dañ fay dajee ngir xamante te yàlla waxoon na si alquran ya ayuha annaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allahi atqakum léegi taxawaay arafa googu nag sababu nit ñi xamante ci taxawaay boobu daf see bëri lool bëri na ñoo xam ne bokkuñ dëkk biñ dëkk bëri na ñoo xam ne bokkuñ làkk bi ñu làkk bëri na ñoo xamante ni nii bokkuñu xeet waaye xamante nañ di jëflante di demalante que dikkalante ba ay tuddante doom di si am te loolu yëpp mi ngi amee si taxawaayu arafa kon arafa nit ñi dañ ciy xamante moo tax ñu tuddee ko arafa Adama alayhi salaam ak Xawa beneen yàlla wàccee si àddina gannaaw bi mu leen jëlee fi nga xamante ni moom mooy aljana dajee bi nga xam ne dajee waat nañ ko ñoom ñaar ndax ñoom ñaar dañoo tàqali ko woon ku nekk yàlla dafa am fu mu la wàccee bis bi nga xam ne si lañ dajee bis boobu moom mooy tolloog bisu ko Arafa ba tey boroom xam-xam yi nettali nañ ñu ne yonent ci yàlla Ibrahima alayhi salaam bi nga xamee ne Jibril ñëwal na ko si place yi nga xam ne moom mooy manasikul xajji di ko wan lu bëree bëri si jaamu yàllay aj bañ demee ba si taxawaayu Arafa moom Jibril dafa wax Ibrahima ne ko ala arafta ndax xam nga di ko wax ba man ñetti yoon mu jigi Ibrahima ne na ko arafto xam naa place boobu noonu mu ko waxee woon loolu ak place boobu noonu Ibrahima tontee woon loolu Jibril place boobu moom mooy Arafa moo tax ñu tuddee ko ba tey Arafa kon bis la boo xamante ne ni bis bu màgg la waaye doj boobu tamit doj bu màgg la si ñi nga xamante ni ñoom ñooy ujaaj yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy jullit yi si taxawaayu Arafa la yàlla waxee si alquran ne si suratul xajji al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum al islaama diina kon place boobu place bu màgg la ndax si laaya jooju si la yàlla wàccee laaya jooju yàlla mu ngi ko wàccee si taxawaayu Arafa Seydina Omar ibnul Xattaab dafa nettali mu ne inna rajulan min al yahudi qaala ya amira al muminina ayatan fi kitaabikum taqra'uunaha law alayna maxsara al yahudi nazalat la taxasna zalika al yawma xiidan qaala ayi ayatan qaala al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum al islaama diinan qaala Omar qad arafna zalika al yawma allazi nazalat fihi ala nabii sallallahu alayhi wa sallam wa huwa qaimun bi arafata yawma jumaatin Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu dafa nettali mu ne dafa am benn góor si yahudi bu ko ñëwal ne ko yow buuri jullit ñi am na aaya bu nekk seen téere bii ngeen koy jàng aaya boobu de bu fekkoon ne su ñun yahudi yi la wàcc kon bis boobu noonu dañ koy jàppee mi feet su ñun Seydina Omar ne ko ban aaya ngay wax mu ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum ba aaya bi jeex Seydina Omar ne ko pourtant aaya boobu de xam nañ bis bu mu wàcc xam naa bis bu mu wàcc xam naa tamit bis bu mu wàcc si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da boobu yonent bi mi ngi taxawaayu Arafa te bis boobu tamit mi ngi tombeek bisu aljuma kon bis boobu feet la si jullit ñëpp moom taxawaayu Arafa googu noonu moo tax ba tey jëlee nañ si beneen xadis boo xam ne Uqbatu ibnu Amir radiyallahu anhu moo riwaaya xadis bi mu jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax na ne yawma arafata wa yawmu nahri wa ayaamu tasriqi iiduna axlal islaami wa hiya ayaamu aklin wa surbin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bisu tabaski ak bisu Arafa fan yooyu yëpp feet la su ñun jullit ñi ndax bisu lekk la bisu naan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax si xadis boobu moo tax bis la bu màgg pour ñu siy ñaan yàlla ñaan dafa màgg si jamono bu nekk si bis bu nekk si waxtu bu nekk adduwaawu huwa al ibadatu
adduwaawu muqul himadatu adduwaawu himaadu diini ñaan mooy kenuk diine ji ñaan mooy jaamu yàlla ñaan mooy muqul himada bëri na ay xadis yu si root moom ñaan waaye nag bis boobu di taxawaayu arafa ñaan gën na see màgg moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xayru duhaa yi duhaawu yawmi arafa gën fi ñaan mooy ñaan boo xamante ni ñu ngi ko ñaan si bisu arafa kon ñu ngi ci ñaan yàlla waaye ñu ngi ciy dénk julli yëpp ñu ciy ñaan yàlla ku nekk bañ a fàtte sa mbokk ndax ñaan dëgg lu baax la si jullit boo xam ne gëm na yàlla tabaraka wa taala ba tey bis boobu noonu dana si bëri lool yàlla lu mu si goreel ay jaamam si safara ñoo xam ne seen yaram mucc na si safara te bis boobu noonu li si ëpp si jaam yooyu yàlla si leen gorelee si safara moo tax xadis ñëw na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min yawmin aksara min an yuxtiqa allahu fihi abdan min annaari amul benn bés bu ëpp bis bi yàlla di goreel jaamam yi si safara lu mel ni bisu min yawmi arafa lu mel ni tukkee bis bu mel ni bisu arafa yàlla dina si taxaw def ta jël lii si jaamam yi di pokkorewoo jaamam yi moom ak malaaka yi te loolu xadis la ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna allah yubaahi bi ahli arafat ahli samaa'i comme ni ko yàlla waxee qaala taala wa yuskuru isma allahi fi ayaami maxlumatin kon ayaam maxlumaat yooyu noonu ibnu abbas radiallahu anhu mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si àqam ne haada yakunu abru haadihi l ummati moom mooy foodee xeet bi ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko ne ko allahumma faqihu fi diini wa allimhu tawila abdullahi ibnu abbas moom radiallahu anhuma dafa wax ne ayaamul maxlumaat asru sil hijjati moom mooy fukki fan si sul hijja te fukki fan si sul hijja yooyu wa anna yawma arafa ahadul ayaami bisu arafa benn la si bis yooyu bisu arafa kenn la si bis yooyu nga xamante ne nii yàlla foral na ko ba di si gëj wala yaalin asri kon su ko defee si suratul fajri moo tax ibnu abbas wax na ba tey ne innaha asru sil hijjati wala yàlla asri boobu yàlla di gëj ba tey fukki fan la si sul hijja donte ixtilaaf am na si ñu ne wala yàlla asri boobu moom mooy fukki fan yu mujj si weeru koor am na ñu ne moom mooy fukki fan yi njëkk si weeru sul hijja waaye borom xam-xam yi am na ñu ko séddale ko si ñaari xaaj ñu ne fukki fan yi njëkk si sul hijja moom mooy fukki fan yu gën si mboolem bëccëg yi waaye si wàllu guddi yi fukki fan yu gën si mboolem guddi yi moom mooy fukki fan yi mujj si weeru koor ñenn si borom xam-xam yi ñoom noonu lañ ko gisee noonu lañ ko firee su ko defee ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ma min ayaami al amalu saalihu fiha ahabu ila llahi min hadihi al ayaami al asri amul fan yu gën a baax jëf yu baax yi li yàlla gën a bëgg tukkee si fan yi nga xamante moom mooy fan yi fukk si weeru sul hijja maanaam looy woor nga woor fukki fan yi njëkk si weeru sul hijja moo ko gën a baax soo jàng alquran fukki fan yooyu moo si gën a baax sooy jokk mbokk fukki fan yooyu moo si gën a baax sooy saraxe fukki fan yooyu moo si gën a baax mbooleem jëf yu baax yi nga xam ne yaa ngi koy jëf yow jullit bi fukki fan yi njëkk si weeru sul hijja moom moo gën a baax si jëf ko si fukki fan yu dul moom moo tax imaamu nawawi rahimahullahu dafa wax ne yustahabu l iksaaru min haadihi zikri wa duhaau mu ne dañoo sopp si yawma arafa ak fukki fan yi nga xamante ni moom moo nekk si sul hijja nga ñaan si waaye nga si tudd yàlla tudd gu bëree bëri ñaan yàlla comme ni ma ko waxee sànq qul ma yaxbu bikum rabbi lawlaa duhaaukum loolu yàlla wax si alquran su taxutoon ñaan gi nga xam ne moom ngeen may ñaan yéen jaami man yàlla aw ma si yéen soxla kon yàlla dafa bëgg ñu koy ñaan muy saa saalaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa'i isaa daani kon foog ñuy ñaan yàlla kon sopp nañ ngay bëril looy ñaan yàlla si bisu ko arafa waaye sopp nañ tamit ngay bëril loo si tudd yàlla tabaraka wa taala tudd yàlla moom nga xam ne Baay Ñas mi ngi wax ne waraddidu zikrallahi laa say a xayruhu amaami wa qalfi misla man xaqaqal mahwa kon tudd yàlla googu nga xam ne yàlla nga koy wax si alquran ne faskuruni askurkum waskuruni wala takfuruni yàlla ngi wax si alquran ne yaa ayyuha allazina amanu zkurullaha zikran kaziran yàlla ngi wax si alquran ne alladina yaskuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkarun yàlla mi ngi wax si alquran ne waskurullaha zikran kaziran la'allakum tuflihun kon tudd yàlla lu màgg la moo tax yàlla sant ñu ko rawatina na si bis bi nga xam ne moom mooy bisu arafa
kon bis la boo xamante ni nii ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si xadis ne ñu jëlee si abi hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal al yawmu mawuudu yawmul qiyamati wal yawmul mashhuudu yawmu arafa bisuk delluwaay ba moom mooy bis penc mooy taxawaayu bis penc mooy yawmul qiyamati wal yawmul mashhuudu mooy bis bi nga xam ne xam nga bis penc li koy dëggal mooy taxawaayu arafa ñëpp taxaw si benn bërëb di bokk li ñuy wax bokk liñ sol bokk liñ gëm bokk li ñuy ñaan bokk liñ jublu bokk yàlla mi gëm ñi xonq ñu weex ñu ñuul ñi ku nekk jóge ko si réew mu nekk dëgg-dëgg lii moom mooy seede ne bis penc am na lii moom mooy dëggal ne bis penc lu nar a am si la ba bu fekkoon ne bis penc mu ndaw am na mën nañoo wax ne moom mooy taxawaayu arafa kon taxawaayu arafa moom mooy seede moom mooy mashhad bi nga xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa gis bis penc ni muy demee rek xoolal taxawaayu arafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko si xadis kon ba tey nga gis seexul qadim rahimahullahu qadim rasul dafa wax ne amdan liman akmala yowma xarafa dina nabiil mustafa wa sarrafa mu ne maa ngi sant yàlla si yàlla mi nga xam ne moom moo matal si yowma xarafa diina yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax diina ji si yowma xarafa la matee moo tax bis boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ne balligu anni walaw ayatan seedaloo na yàlla moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax jotal na sahaaba yi ñëpp dëggal ne jotal nga yonent bi seedaloo yàlla ne jotal na waaye yemul ci wax na gaa yi ne leen balligu anni walaw ayatan donte benn aaya la jëlee leen ko si man ngeen jotal ko képp koo xamante ni nii jotu ko woon muy bis boo xamante ni ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si la waxee woon ne inna dimaakum wa amwaalakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum haza fi sahrikum haza fi baladikum haza ila yawmi talqawna rabbakum mu ne bis bi yàlla araamal na seen deret ku nekk si yéen yàlla araamal na deretu moromam ku nekk si yéen yàlla araamal na alalu moromam dagalul jullit bi di jël alalu moromam lu may da ko koo lebal lu mooy da ko koo abal wala lu mooy da ko koo may kazalika daganul jullit du tuur deretu jullit lu mooy deret boo xam ne dafa dagana tuur mooy koo xam ne dafa rey nit ñu war koo rey te fekk moo ko tey waaye bisu tey bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mooy si yàlla ormal na seen deret ak seen alal comme ni mu ormalee bis bi comme ni mu ormalee weer bi comme ni mu ormalee seen dëkk bi ba kerek ñuy dajeeg borom bi tabaraka wa taala hadis boobu mu ngi si Buxaari yi waaye si bis boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ba tey waqad taraktu fiikum ma lan tadillu baxdahu in ixtasamtum bihi kitaaballahi wa sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bàyyil naa leen yéen jullit ñi loo xam ne sama ginnaaw su ngeen si ngoyee jàpp ko du ngeen sànku mukk te mooy lan mooy téeréem yàlla bi ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon alquran moo tax ñu sopp si bëril di ko jàng si bis bi nga xam ne moom mooy yowma arafa ndax si bis boobu la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam bàyyi naa leen téeréem yàlla bi te su ngeen ko jàppee du ngeen sànku mukk te téere boobu noonu lay Mawlaay Cheikh Ibrahima Niass di wax naan inna sirri kalaamu rabbil mubiinu ay ilahi allazi bihi nastahiinu fajaali ruuxa wa lisaana dawaaman wa fuaadi mata talawtu yaliinu taxsahirul juluudu wa ruuxu yasmu inda zikril hakimi aw yastabiinu asluku naxja bi sarihati naxwal xaqi xalfal masduqi wa huwa al aminu bàyyi nee na inna sirri kalaamu rabbil mubiinu sama mbóot moom mooy waxu yàlla bi tabaraka wa taala mu bit bi te mooy alquranu karim maa ngi ñaan yàlla su may jàng alquran sama ruuxu gi ak sama làmmeñ bi yàlla na sax daa iman ak sama xol di nooy ngir alquranul karim kon alquran jooju bàyyi mu ne moom mooy karaamaam wax na feneen ne yasuusu bilaadallahi amriya haadiyan bi hadiyi kitaabin aw bi sajri sawajiri bàyyi nee na sama mbir fii réewu yàlla yi li mu ko fondamaayee moom mooy alquran bàyyi lim fondamaayee mbiram ba wax ne moom màbbal na li nga xam ne moom màbb na li nga xam ne moom la fi fekkoon xaddamtu lazi qad assasuhu wa innani bi siril muqaffa laa yuhaddu binaayi suru boobu noonu moom mooy mootu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy alquran bàyyi na si mootu alquran si laa màbbalee lépp loo xamante ni fekk naa ko fi waaye si mootu alquran si laa sampee samay mbir
ba nga xam ne lépp loo xamante ni nii daf koy màbbal rek loolu du ko sax jege yasuusu bilaadallahi amriya hadiyan yasuusu fondement na bilaadallahi si réewu yàlla yi amriya sama mbir hadiyan ma aju juble bi hadi kitaab bi su jub ak téere bi aw bi saji sa waajiri si laay jaajee si képp koo xamante ni di jaajiwut pour mu dellu si jub ak téere bi di alquranul karim moo tax mu ne loolu ayatun tabqa mën a dëxri baxdama talaza siwaha aynal manni wasaluha aynal manni wasaluha kitaabun karimun min karimin munazzalun alayka kariman min kiramin alaw maswa kitaabun majidun min majidin mumajjadun alayka majidan anda sil arsi wal maxwa kon téere boobu noonu nga xamante ni nii Mawlaa Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu loolu la si wax téere boobu moom mooy lépp moo tax Seydil Haaji Maalik Si ne inna alqur'ana huwa almisaanu taarifu minhuma hawayta min al aswaqi wa sadami nga dégg si Amadou Bamba Xaadimu Rasuul mu ne yaa kitaabal karim anta habibi wa qalili wa qablu kunta tabibi alquran jooju noonu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si taxawaayu Arafa la ñu ko dénk mu ne su ngeen ko jàppee téye ko sama ginnaaw du ngeen sànku mukk kon li tax duñ sànku mooy alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moom moo ñuy firil téere bi yàlla bi kon suñ bañee sànku suñ bañee suñ doom sànku suñ bañee suñu sët sànku nañ leen rëddal yoon bi nga xamante ne mooy alquranul karim ñu jàng ko xam ko jëfee ko su ko defee ñoom dinañ bénéfice boo xamante ne nii alquran moo ko yaxal allazina aataynahumul kitaaba yatluuna haqqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaa'ika humul xaasiruun comme ni ko alquran waxee beneen char inna allazina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura li yuwaffihum ujuurahum wa yaziidahum min fadlihi innahu gafuurun shakuur kon su ko defee alquran mi ngi noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégguñu ko si taxawaayu Arafa ba tey si taxawaayu Arafa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ne yaa ayyuha nnaasu alaa inna rabbakum waahidun wa inna abaakum waahidun alaa laa fadla li arabiyin ala ahjamiyin wala li ajamiyin ala arabiyin wala ahmara ala aswada wala aswada ala ahmara illa bi taqwa wa qaala annaasu banu aadama wa aadama min turaabin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen nit ñi seen borom kenn la seen baay kenn la amul ngëneel ngir man arab laa amul ngëneel ngir man xajam laa xajam suñ ko waxee lu dul arab mi ngi si biir tukulóor mi ngi si biir séeréer bambara olof ak lu dul loolu mu ne arab gënul xajam gënul arab ku xonq gënul ku weex gënul ku xonq lu mooy ki gën daal mooy ki gën a ragal yàlla ndax nit ñëpp benn lañ ndax doomu aadama mooy seen ndax aadama lañ juyee ko te aadama si suuf la juyee ko kon mbir yëpp si yàlla lay dellu kon ki gën a ragal yàlla daal inna akramakum indallahi atqaakum ki gën a ragal yàlla moo gën a tedd fa yàlla te ki gën a ragal yàlla tamit yàlla rek koo xam kon yow jamono bu nekk rek day rafet jot si jaamu yàlla yi soo bëggee mucc wax ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko waxee woon si taxawaayu Arafa kon Arafa lu màgg la si ñi nga xam ne dañuy aj waaye ñi nga xam ne duñ aj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na leen solution ndax wax na ne siyaami yawmi Arafa axtasibu ala allahi an yukaffira sana allati qablahu wa sanata allati baxdahu rawahu muslim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si hadis ne képp koo xam ne woor nga bisu ko Arafa yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yi jiitu woon mooy bàkkaar bi nga defoon exemple ñu ci 2024 wala ñu si 2025 bàkkaar bi nga defoon si 2025 bàkkaar bi nga def si 2024 bi passé ak bàkkaar bi nga nar a def si 2025 bàkkaar yooyu yëpp yàlla jéggal na la ko si nekkee da ngaa woor bisu ko Arafa am na riwaay boo xamante ni nii dafa ñëw si muslim ba tey ne yukaffiru sanatal maadiyata wal baaqiyata yaakaar naa noonu la yukaffiru sanatal maadiyata wal baaqiyata mboolem bàkkaar yi nga defoon si lu passé ak luy ñëw lépp soo wooree yow ma Arafa yàlla jéggal na la ko kon Arafa mi ngi noonu mu nekk taxawaay bu màgg taxawaay bu foor si jullit ñi ak ujaaji ñi nga xamante ni ñoo dem aji néegam yàlla bi kon taxawaay Arafa lu màgg la ndax yàlla def si goreel jaamam moo tax am na sahaaba bi ñu nettali bu ñu wax Hakim ibnu Hisam sahabi bu màgg la kaana yaqifu yawma Arafa maa mi ata badana dafa taxawaay Arafa ànd ak téeméeri gëlëm ànd ak téeméeri jaam ànd ak téeméeri nag
mu jël loolu yëpp goreel ko ngir yàlla gàtt yëpp mu joxe ko ngir yàlla mu jël jaam yëpp goreel leen ngir yàlla saxaaba yi jooy jooy yu métti jël ko moom Hakim ibnu Hisaam moomu yëkkati ko daal di wax ne rabbana haza abduka yow yàlla yi sa jaam la de goreel ko ndax soo ko goreelee goreel nga sa jaam si safara waaye ñun tamit goreel ñu si safara ndax lu mu def màgg gi nga xam ne màgg na ko moom Hakim ibnu Hisaam radiyallahu taala anhu moo tax Mawlaay Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu si làmb ñu sant yàlla mi ngi wax naan wasi xarafatun la abuhu bi sirriha wa yasadu mawla alxalqi xalbi shakira mu ne xarafaat moom may gi ma fa am bàyyee wax de mu ne xarafaat may gi ma fa am maa ngi du ma ko wax du ma biral mbootu may googu noonu mooy du ma wax mbootu may googu xarafaat moom mbootam du ma ko biral wala du ma biral may gi ma fa am waaye lu mën a xew moom wa yasadu mawla alxalqi xalbi shakira yàlla seede ne yàlla yi mbindee fii seede ne sama xol bi moom rek lay sant maa ngi koy sant sama xol amaa bikum min ni'matin fa min Allah kon sant ak làmmiñ am na sant ak cër am na sant ak xol am na bàyyi mu ne man maa ngi sant yàlla si sama xol te soo xoolee mooy sant bi gën a màgg si mboolem cant yëpp donte cant yëpp mu ngi dellu si borom bi tabaraka wa taala wax ji bàyyi mu ngi ko waxee woon si ajam gu njëkk soo demee si aju ñaareelam nga xam ne mu ngi ko aj 1951 nga xam ne ajam googu la doon wax naan bi la xajji naayiban anil xalaayiqi maa ngi aj pour wuuti si mbindeef yi ñi nga xam ne mënuñoo dem loolu dafay wane yërmande gi nga xam ne am na ko si mbindeef yàlla yi ba waxoon ne wa taalamu alfil xalqi axna alayhimu mada dëhri minni wal bahidu kama dana mbindeef yàlla yi bàyyi mu ne ndax da nga si xam koo xam ne moo ma gën a yërëm xeet wi dëgg-dëgg ku xam da nga xam ne bàyyi kenn gënu koo yërëm xeetu yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam su ko defee si ajam googu nga xam ne mooy aju ñaareelam googu nga xam ne mu ngi ko def 1951 bàyyi mu ngi wax si taxawaayu arafa waqaftu yowma sulasa bi arafa askuru rabbi zikra abdin xarafa daawatu li nafsi walil ixwaani walil makaani bal walil zamaani bàyyi radiyallahu anhu mu ne taxaw naa bisu talaata si arafa googu mu ngi tombé woon bisu talaata maa ngi sant sama borom sant ak jaam boo xam ne xam na boromam kii sant yàlla te xamul yàlla ak kii sant yàlla fekk xam na yàlla du ñeem bàyyi mu ne maa ngi sant yàlla waaye jaam bii di sant yàlla moom xam na yàlla maa ngi ñaanal yàlla sama bopp maa ngi ñaan yàlla sama bopp maa ngi ñaanal samay mbokk maa ngi ñaanal sama place maa ngi ñaanal sama jamono waxlu zamani kulluhum faasa raqiyan ci waa man xalaa nahdi asira waa yi kon ñaanal na boppam ñaanal na mbokkam ñaanal na bërëbam ñaanal na jamono ñaanal na ñëpp loolu mooy ñaanal naa ñëpp si taxawaay arafa boobu la bàyyi di wax naan qad faasa axbaabi madal asmaani tafaddulan wa waxdan min arrahmaani qad faasa te dëgg-dëgg taxee na axbaabi samay soppe képp ku ma bëgg man Baay Ñas taxee nga loolu kañ la si jamono boo ajee la wala si jamono booy dund la wala si jamono boo fi jógee koo la bàyyi mu ne madal asmaani diit ak jamono fekk nit mu ngi fi di nekk di nit di ma bëgg bàyyi mu ne yow taxee nga tafaddulan loolu lay ngëneel la te ngëneel kat yàlla moo wax ne yuutiihi man yashaa moo ko jox ko neex bàyyi ne wax dan loolu dëxal la mina rahmaani tukkee koo si yàlla loolu yàlla moo ma ko may yàlla moo ma dëxal ne yow Cheikh Ibrahima Niass képp ku la bëgg taxe na te loolu diit ak jamono loolu ñu ngi siy sant yàlla alhamdulilahi rabbil alamin si may gu mag googu nga xam ne yàlla may na ko Cheikh Ibrahim moo tax mu ne wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannatil xuldi bila muxtaani is annani xalifatu tijaani mawhibatan min ahmad al adnaani kon ñu ngi sant yàlla waaye ñu ngi ndokkeel képp koo xam ne jullit nga képp koo xamante ni nii tariqa Cheikh Tidiane moom mooy sa tariqa nga bëgg Cheikh Ibrahim Niass si sa xol boobu maa ngi lay bëggal si wax Cheikh Ibrahim Niass boobu mu wax ne qad faasa axbaabi madal asmaani tafaddulan wa waxdan min arrahmaani te bàyyi mu ngi ko waxee woon si taxawaayu arafa dem ba wax ne ka annani fi xadarati dayaani atuubu an waxti wa an makaani faftaxara al kullu ila al kulli faaqa ijabati iskaana saqu wa maxqu wa dukkatil jibaalu isnaajaytu wa jiktuhu wa innani ma jiktu fa qaala li mubaasitan xus ma tara fa qultu yaa kaxbata qalbi ma ura allahu akbar bàyyi ku doy waar la moo tax li mu wax ni sax mënuñ koo firi ndax bëri ay mbir yi si nekk yoo xam ne su la koy firi mën nañ see def 10 minutes wala 15 minutes wala sax 1 heure de temps waaye wax yu kawe wax yu màgg la wax diggante moom boromam waaye wax jooju ku nekkul aarifu billahi ku xamul yàlla ku àggul ci yàlla wax jooju mënoo koo comprendre mënoo koo dégg ndax bàyyi dafa jógee ko si kulliyatu jëm si kulliyatul ilahiya moo tax ku àggut si kulliyatul ilahiya googu nga xam ne moom mooy fanaaw mënoo xam waxu Cheikh Ibrahim Niass boobu radiallahu taala anhu mu wax nii si taxawaayu arafa googu noonu mu defoon si bisu talaata si ajam 1951 ba tey moom Baye waxaan na feneen ne la daa arafatin
qad taxattu saafiyan li malqa karimin baabuhu yatafattahu bàyyi nee na sa Arafa la ma yàlla sellalee man Baay radiyallahu anhu ndax dajeeg gi ma dajeeg borom bi nga xamante ni buntam tëju mukk ba ma dajeeg moom si laa sell te loolu maa ngi ko amee si taxawaayu Arafa wax na feneen de la daa arafatin wal maqaami fa qaatiri tajarrada lil haadi l hibaadi muqallisi bàyyi ne sa taxawaayu Arafa si maqaama boobu mooy taxawaay boobu bàyyi nee na simbeeku naa si lépp lu dul yonentu yàlla Muhammadin sama qaatil si yonentu yàlla Muhammad rek la jëm donte maa ngi taxaw si taxawaayu Arafa wax na feneen alayhi salaatullahi summa salaamuhu la daa arafatin atajil hitqa wa liqa maa ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke julli googu man Baay maa ngi si yaakaar yàlla ci taxawaayu Arafa ma am gore ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne comme xadis bi ma jàng sànq bis boobu si la yàlla di goreel jaamam yu bëri Baay na maa ngi yaakaar yàlla goreel ma waaye maa ngi yaakaar tamit dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee ba tey ci taxawaay boobu noonu lay Baay di waxee aji si beneen waxam aji arafatin kaana fiha muhammadun yaruhu wa yaxdu daahiyan yaxmudul malik kon bis la boo xamante ne ni bis bu màgg a màgg la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne afdalu duaa yawma arafa wa afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika la hadis boobu soo demee si Muwatta ibnu Malik da nga ko fa fekk si page 504 kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu lan la ñu war a wax si bésu Arafa képp koo xam ne yaa ngi wax laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu mulku wa lahu alhamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir téeméeri yoon bis boobu yàlla dina la jéggal sa mbooleem bàkkaar yi moo xam da ngaa woor moo xam wooroo rawat na soo ko booleegu koor gi nga xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggal na ko ñi nga xamante ne nii ñoom ajiwul su ko defee képp kuy wax laa ilaha illa allah mooy taxliil bëgg nañ ko si bisu taxawaayu Arafa ndax yonent bi nee na moom ak yonent yi baat bi gën si baat yi loon wax moom mooy baatu laa ilaha illa allah kon bis bi ngi noonu mu nekk bis bu màgg waaye Cheikh Ibrahim dafa wax si yow ma Arafa ba tey nee na waqif arafatin wa hiya zikru wasifatin loolu nag ñi nekk si tarixa bi ñoo ko moom maa saadatil ixwaani fiha tulaayisu bàyyi nee na taxawaayu Arafa suñ ko waxee si tijaaniyatu yi nga xam ne àgg nañ si yàlla xam nañ yàlla wa alam bi anna tariqa cheikhi daabinatu darkal wusuli wala fi aaxiri ramaqi suñ ko waxee moom mooy zikru wasifati wasifa bi ngay def yow tijaan bi bàyyi ñes mu ne si tijaan yi seen taxawaayu Arafa moom mooy wasifa moo tax wasifa ñu war nañ koo fonk rek soo demee si Jawaahir Rasaa'il bàyyi lim si wax ak Seexu Tijaan lim si wax te kutubu tarixa bi indi ko ñu mel ni Ifaadatul Ahmadiya lu mel ni Jawaahirul Maani bu koy liir nga gis lu Seexu Tijaan di wax si wasifa ak borom xam-xamu tarixa bi li ñu wax si wasifa ak bàyyi lim si wax si Jawaahir Rasaa'il waxuma la sax muqaddam yi waxuma la taalibe yi waaye ku nekk rek war nga koo fonk rawatina muqaddam yi nga gis muqaddam boo xam ne dana toog une semaine du wasifa du xadara te ñu ne muqaddam la man xaw ma man ma xaw ma la yëg ba sañ a def loolu xëy na moom moo ko xam waaye man xaw ma ko kon wasifa lu màgg la moo tax bàyyi ne wasifa moom mooy taxawaayu Arafa si tariqa tijaaniya te xam nga ne taxawaayu Arafa dafa màgg lool ba yonent bi ne alxajju Arafa bàyyi ne waqif arafatin wa hiya zikru wasifatin maha saadatil ixwaani fiha tulaahisu soo demee si tiibul anfas bàyyi wax na fa wax jii nii soo demee foofu da nga ko fa fekk mooy si qasida li abdi habil habbaasi dëhri u xaafisu walam aatin xayran aw ya u ban na xaarisu soo demee si qasida boobu da nga ko fa fekk kon su ko defee waxtaanu tey bii lii la woon waxtaan nañ si Arafa ngëneel lim làmboo ak lu tax ñu tuddee ko Arafa ak li si borom xam-xam yi wax ak li si Cheikh Ibrahima Niass wax donte mënuñoo matal lépp nga xam ne ngëneel gu yaatu la may gu yaatu la nga xamante ni dañ ci yàlla dañ siy jégalee jaamam bi boppam yàlla daf siy may jaam ay may yu rëy yàlla daf siy jégalee jaamam bi da leen si goralee safara te yooyu yëpp indi nañ ko si waxtaan bi donte mënuñoo indi lépp waaye lii lañ ci mën a indi te lii la ñuy taami may kon ñu ngi gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu di jéggalu si xataa mooy njumte yi nga xam ne def nañ ko wala sappolisaan yi nga xam ne def nañ ko bëgg tudd dara wala bëgg wax dara si làmmiñ jiituñu ba ñu wax loo xam ne bëgguñ koo wax te amul yéene pour wax ko loolu ñu ngi ciy déglu ñu ngi ciy jéggalu képp koo xam ne borom xam-xam nga waaye jéggalu boobu ñu ngi ciy jéggalu yàlla ñu ngi ciy jiital yàlla tabaraka wa taala ñu ngi ñaanal ñëpp yàlla jéggal ñu suñuy ñaawteef ak suñuy bàkkaar yàlla jox ñu suñuy caakuteef jox ñu suñuy mébét lépp luñ bëgg yàlla defal ñu ko te lépp gudd fan ak wér lay taayoo ko si zahir ak si baatin ñu ngi ñaanal suñu waajur ñu ngi ñaanal suñuy doom ñu ngi ñaanal suñuy soxna
ñu ngi ñaanal suñuy sëriñ ñu ngi ñaanal suñu dëkkandoor ñu ngi ñaanal suñu mbokk ñu ngi ñaanal jullit ñëpp ñu ngi ñaanal alam islam yi ñu ngi ñaanal képp koo xamante ne nii yaa ngi si xat-xat rawatina waa Palestine yàlla génnee leen si yàlla dimbale leen taxawu leen alak képp koo xam ne mu ngi leen di xeex rawatina waa bani Israël yàlla na yàlla alak leen damm seeni doole néewal leen lépp loo xamante ne nii ñu ngi koy jéem si jullit ñi rawat ne si waa Palestine yàlla nu saxal loolu ñu ngi bokk ak ñoom tiis bi ñu ngi bokk ak ñoom naqar bi si lu feeñ ak lu nëbb ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp incha allah darsu bi nga xam ne moo si topp mooy darsu bu mujj bi ñu ngi jàngale si mbiram Tabaski kon ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla dimbale matal mboolem semb yi gërëm nañ ñëpp sant nañ ñëpp lépp lu si rafet si yàlla la lépp lu si dëng si gàttu xam-xam la ak ñàkk fasaha in uridu ila islaha masataatu wa ma tawfiqiya illa billah بجاه رسول الله حق رجاءنا سريعا كما ندعوك في الجهر والنجوى عليه صلاة الله ثم سلامه يجيب بها المولى جميع دعائي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا